jurul khasside liko taxa jog mom moy jang ak jangale nima ko expliquer bu ngeen gisee ci programme jurul khasside bu weso grand nuit des khasside bi ñuy def dañ def ay camp de vacances dinañ am ño xamanteni aussi équipe mobile la ñoo xamni ñoy fekk nit ñi seen ay kër di len jangal lool nak moy djublu jurul khasside jurul moy daara ji nga xamanteni ci la yaro bi cheikh bi joxe serigne salif fa la mu yobbu khasside ci lañ may liggey lo ñaar yoy nak la bolé mu andi baatu jurul khasside ngir ñi nga xamni dañ koy dégg té duñ ko xam ci walu organisation nak fexé nañu ba li nga xamanteni mom doy doxal muy walu talibé organiser nañ ko ci walu liggey aussi ba mu am structure yo xamanteni ñom seen bokk ñoy def liggey yi nga xamni yépp ñi ngi koy def ci réew mi ta yoon téré wu ko jurul khasside bu ngeen gisé ci tambalé bi dañ dan jàngalé via Skype jamono MSN yoy xam nga légui amatul alors légui nak bi ñu suñu borom dimbalé ba ñu commencé gëna soobu ci walu jàngalé en ligne bi am nañu ay plateforme yo xamni ci lañu jàngalé comme lu melni bo démé ci site jurul.com fofu ding fa mëna jàng bo démé sur Instagram jurul khasside comme Facebook jurul khasside wala Twitter fo ci dem ba gis jurul khasside di nga gis ni wajal nañ fa am jàngalé mo xamanteni ñi nga xamni amuñu jot mëna daj ak ñiléni jàngal ñom à partir de fofu lañu jël seen ay cours plateforme yoy tamit jàngalé nañ ci fune ci bitim rew TikTok yi bo xolé page TikTok yi publicité fa la uppé mais bu ngeen xolé ñi nga xamni jàngal nañ leen ci biir réew mi jurul khasside ci programme am fexé won na ba entre 2013 ba 2017 entre France, Amérique, Canada, Espagne, Japon bien sûr ak réew Afrique yenn yi fu ci nek amon nañ fi kurel yo xamanteni ci système jàngalé mom lañu jàngalé lolo tax ñuy wax naan apprendre les khasside en ligne objectif bi moy ñi nga xamni mënu ñu dajé ak ñom ñu mëna jël ñom seen ay cours après da fofu lool nak ñu ngi ci mbébet yeneen mbébet yu gëna xoot lu melni am ay application yu melni am yeneen plateforme yi nga xamni digital yi gëna moderne yoy tam ñu ngi ci liggéey ak di ci xalaat aussi dama dégg waxtaan wo xamni Serigne Abdou Hakim bu Serigne Bassirou moko def mu wax ni khasside Serigne Touba yi déglu ko té diko téwlu day falé da lay yob fo xamni sax yow mëno fa yob sa wo déglu ko di waxit amna lu ci wax kon dafa melni ñun liñ ci yéné rek moy njariñ yi nekk ci déglu khasside ak njariñ yi nekk ci bëgg khasside nit ñi mën ko jariño ndax sétlu nañu ak muñ ci génné gono yi ngeen gis ñu fay jaar di jàng dina tax ñu bari bur duggat ci liggéey jàngum khasside kon lool moy objectif bi ijal khilab ya ka mal sihab ya man kafana durrihin wa sahab ijal khilab ya ka mal sihab ya man kafana durrihin wa sahab dama kitabati li amal sihab man khadudi bila azan nafasab maddari da wa khayra li sahaba mu'nin bihim an darari sahaba